eh a yow ñama yakande suudu yow ñama yakande suudu o yalti ka ko an waɗi ha o yalti kan gerdi ɗon ha e maintenant ɗo heɓiranɗamo suudu ma heɓiranmo noon kadi ko woni ara o nattal abada sa heewi ɓe haɗa ko min numa kon noon ɗo komin jogui ɗo ko mon gol ɓay mbiɗe heɓe tawa ka ibbay fatou ma ñëw fini ndeng wa merci waaw a yow ñama yakande suudu yahu ñama yakande suudu ko fewnude joni ɗo ñama yesanɗo e langoori a hoorata a juulata kana mone wolande ka mone wolande ka mena woni wolande nabi sabu an an probléme suwaka an probléme tigiti yen tamit ñun ay dëkkandoo lañ des fois dañuy bëgg di nelaw di dallu heure bi nga xamante ni man des fois ci la ci foog ñëw wax ak yéen wolude makko eyi haaldu e makko nan wolude makko ko fewnumo jooɗo mo ñaama ɗo mo itakoje milan hoori o hoorata o juulata hono yo ñaama ka nder suudu makko ɗo yawanaɗe ñaamayo ka nder suudu yow yaa ngi dégg ndaw si wayo kii lu muy wax ni kii daal neen depuis bi nga ñëwee say si fii si biir kër gi boobu ba léegi jàmm amul si biir kër gi te nag nee na gis nga boo moytul gi nga toog bu muy waxee nu mu tàngee nee na boo moytul dana la lem dana la lem nag ne ko loolu yegg seegul waxoon naa la ko nag ay pël la moom kay moom lañu ay pël lañ de waaw won ngoyi wo hondu o yi wuri faala kam ko wuri faala kala ko kam ko wuri faala ɗum ko fenade noon wona fenade ko o haali yeeso maako ko fenade noon wona fenade avant min mi haali nes wona ko fenade nan ko fenade yo ñama yakande suudu joni ko fenade ko gongo min mi yahay ande kono nantodirta onon nantodirta wolama ko lappo e nan yo yimmo ɗo yo yimmo yesa na ɗum biɗɗa ko heɓi ɗon ɗo ɗumanna mawɓe haray vraiment miɗo yaafini nde o luttilan ɗon kono haade yimɓe marno mojoɓere janɗuɗe menen ɓe ɓe juntu miɗo tawa e hoore ɓen donc hari fale min yaha mi tawe ko fi noon fi suumaye on andi eddi men pourtant nde suumaye ari o mi waɗa fi eddi donc ɗum waɗi ko tomi yewno ko noon miɗo yaafini moƴƴa moƴƴa ɗum kay ellala an kay andi men kay nde mi yewno toon mi tawi ala toon mi andi ɗon kay haray ko sifa ɗum ɗon tuwata wonde ɓay onon kay hiɗon kelli onon juntu ɗon kelli moƴƴa haray nde mi arno kama mi ari ɗon mi hii ko annanda hoore ma la andi an o anda fi mum ko fi baɗam ma koya ɓurtu wattande hila e makko par ce que mi ari ɗon ñande mi tawi wonde ɗon e cukalum cukalum kun sa hiikun tun anday oɗo wona yaadeteɗo komo fembanima mo acciti cukuli ƴetti njuburu waɗi ko hakkude hoore ni tourni comme do firawna ye ɗum ɗo mo subhanallah wata fijir andi jaka ane ko suudu hara ko yaasiɓe bonnude ko ɗum waɗi si mi innuma hilan andi pellet an ka mokoba ko a paykum mokoba par ce que mokoba no wona paykum no wona mokoba an noon ka mokoba e nder pay koy ko ɗum lan andi ani ira ɗum ɗon mbaɗama koya ɓurtu wattande hilan ɗum paykum noon ta jaɓo wara kama wallahi miɗo andi a anda ka ɓurta mo to wajade par ce que jiwum miɗo andi ani iramo ɗum noon jarama nani mawɗo awalla awa no nambinta e ngoy eyyi nen mawɗo e ngoy jara e ɓe fo ɓe jaam eyyi koto e ɓe jaam koto Saliou en Boubacar en Adama Diariatou ɓe fo malade en voilà fo no e jaam i alhamdulillah minen ni noon hay leylu ma ɗo joni marché ala ka yarede eyyi kay eyyi hay menen de nawnare nden ko ɗum fewno ɗo no tampini men golle ala kay e heede marché ji fof no fermi tawta noon o suumaye kadi eyyi awa Watullahi. Munong nga harno ko bide.
waa loolu de moom dëgg la Wakaam daa sori bàyyi rek ma dem ba beneen yoon mënoon nga xaar ndogu bi rek bàyyi rek ma dem te man sax fan yii yëpp damaa bëgg dem dëkk ba sama xel bi yëpp a ngi dëkk ba wax nga dëgg de dëkk ba moom te yoon bi dañ kaa téye doy na waar corona bii sonal nañu torop kenn amatul nooy def xaalis amul kenn liggéeyatul waaye ñun bu yàggee nan la ñuy def li moom doy na waar toogal ba ndogu bàyyi rek ma dem ay yow waaye waroon ngaa toog rek ma woo waaye ma muñal la tey mais mu doon ngaa toog ñu ndogu fii wuuri rek nag bàyyi jàmbur waa wuuri nii nga def nii tey noo ko mënee yow war naa mën a am gan bi siit si ma bay ñibbi amuloo leen looy def ma lay def signe pour nga jox ko paas defoo ko dara ndax lan mais yow Fatou war nga xam ne bañu ma ko yàgg nga am ay gan ma leen di jox paas mbaa ma jox leen suukaru koor mais ren adduna bi yëpp la dafa am cas bu génn ñu ne nag nañu fagaru damay bañ cas contact bi yow tamit nag Fatou ma ne mbuus a ngi fi gant yaa ngi fi loolu ban njëriñ la ñu am mais bul fàtte ne que mbuus la njëkk a tere ci réew mi nee nañ bul leen utiliser mbuus plastique dafa am lu muy yàq lépp luñ la wax na rek jàngoro la moytu leen ko dañoo war a fagaru moo gën faju bañu ma ko wuuri da nga xam ndax moom am na paas ba tey Fatou ñun dañuy fagaru nii rek gis nga li nga fi wax yëpp waxu tappale la da nga foog ne man yii bëgg naa